أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk jullit yi ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen bal àq. ñu ngi ñaan borom bi bale muy sunu boroom tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal. mbokk yi del si nañ ci kàttan yàlla ak mbaaxam fas yéene di àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu doon ànde ak yéen weeru koor wu nekk. tey ñu war a dooraat tafsir bi mu nekk premier numéro bi ci 2021 insha allah. yal na yàlla kàttan nañu ba ñu àggale ko ci jàmm niñ ko daan defee. yàlla nañu yàlla mayu kàttanit ci wàllu làmmiñ ak wàllu jot ba ñu mën koo defee niñ ko daan defee. ñu ngi ci ànd ak mboolem ku ñu daan àndal ci tafsir bi rek di ñaanal ñëpp, waaye di ko sàkku it ci ñoom, di sàkku ci ñëpp ñaan maana. ren ci kàttan yàlla ak mbaaxam ñu fas yéene àndat ak yéen ci tafsir bi di doore ci saar wi ñu tudde suuratu samsi. waaw suuratu shamsi, waaw di saaru jant bi wàccee Makka. mbokk yi, saar wii mooy bu ñu jógee ca kaw ni fatiha benn baqara ñaar, bu ñu agsee ci saar wii di suuratu shamsi dañuy fekk ni mooy nekk juróom ñeent fukkeelu saar ak benn. saar wi gannaaw suuratul qadri la wàcc. ay aayam nekk fukki aaya ak juróom. boroom xam-xam yi dëppoo ci ni saar wi Makka la wàcc. yàlla def ci nu niroog ni mu def ci saar yi ñu génn, saar yi ñu doon tafsir daaw. te boo seetloo da doon giñ rek, da doon giñ ci saar yi ñu génn naan wal fajiri, naan wa samaa'i, waaw isa samaa'u, yooyu la doon wax. borom bi dem ba ni laa uqsimu, waaw giñatuma foofu, ñu ne giñ la. waaw tey nag mu ne wa shamsi, waaw wa shamsi, maa ngi giñ nag ci jant bi. wa shamsi, maa ngi giñ ci jant bi. kon suuratu shamsi wàccee Makka. bismillahi arrahmani arrahim niñ ko doon firee ci saar yépp noonu la ñuy delloo di ko firi. bismillahi te mooy ci turu buur bi di yàlla, mooy ndorteli, maanaam ci lañuy doore lépp loo xamante ni moom ngay wax wala lépp looy def. arrahmaani, yàlla mi xéewal képp ku nekk ci àdduna, waaye arrahim, yàlla mi yërëm ko neex ci àllaaxira. yàlla nee na wa shamsi, maa ngi giñ ci jant bi. waaw maa ngi giñ ci jant bi. wa duhaaha, ginit ci leeram gi. waaw giñ ci leeraayu jant bi. ñuy wax ne giñ ci waxtu duhaa te muy waxtu yoor yoor, waaye yàlla ni maa ngi giñ kon ci jant bi. dellu giñit ci leeraayu jant bi. leeraayu jant bi moom ku ne xam na ko. waaw lamp boo mën a taal guddi, bu jant fenkee lamp booba mën naa fay. mi ngi noonu. kon leeraayam la sunu borom jalla jalaaluhu di giñ ni wal qamari, ma dellu giñ ci weer wi isa talaaha, bu toppee jant bi. ñu ne weer wi topp na jant bi ñetti yoon.
isaa talaaha mooy jant bi mooy jëkk a yëkkatiku mooy jëkk a fenk ñu dem ba mu yàgg weer wi feq kon weer wi dafa topp jant bi beneen toppin bi mooy lan jant bi dafa rëy weer wi bu ñëwee dafay ndaw dana dem ba benn jamono mu mel ne lu koy dab ci buy doog a jóg ci niñ koy gisee ci gisin taxul mu dab ko de ba tey jant bi kon dafa ëpp weer wi kon weer wi topp na jant bi ci tolluwaay ci rëyaay ñetteel bi mooy weer wi dellu toppaat jant bi ci leer mooy lan jant bi ko gën a leer kon ñoom ñaar buñ doon rawante jant bi jiitu weer wa topp ca ñu ni sax leeram lay leerale mi ngi noonu kon wal qamari yàlla nee na dellu naa giñit ci weer wi isaa talaaha ba nga xamee ni topp na ca jant ba wan nahaari nee na ma dellu giñ ci bëccëg isaa jallaaha ndéem wuññi na maanaam ndéem indi na leer maanaam ndéem jant bi indi nag leer ca moom mooy boo xamante ni bëccëg bi ñëw na daa di wuññi leeru suuf si bëccëg bi mooy damir ji ñi delloo ko ci jant bi ñi delloo ko ci suuf si nga xam ne kon suuf bu jant bi ñëwee mooy daa di wuññi leeru suuf si ñu nekk ci bëccëg kon bëccëg bu ñëwee dafay mel ni moo bëccëg bi moo indi ak leer moo tax mu giñ ci bëccëg boo xamante ni jolli na muri ak leer wallayli waaye yàlla nee na ma giñ ci guddeet isaa yaxshaaha ndéem muuroo na lëndëm ga ba tey guddi bu ñëwee dafay mel ni moo muur jant bi dafa mel ni moo muur adduna bi moo muur suuf si kenn gisatul leer gi nga xam ne moo fi nekkoon ca bëccëg ba yàlla giñ ca yemul ci loolu ni wasamaa i ma dellu giñ ci asamaan si wama banaaha ak la ko tabax ñii ne ak ka ko tabax ma bi maanaa man waaw ma bi maanaa man waaw wasamaa i waman banaaha maanaam giñ naa ci asamaan si ak ki nga xam ne moom moo ko tabax mooy sunu borom jalla jalaaluhu ay walladi banaaha maanaam giñ naa ci asamaan si giñ ci ki nga xam ne moom moo tabax asamaan si lu yéeme la de waaw kawe gisoo fenn lu ko téye waaw te immeuble bu fi jóg rek da nga ne xam ni kii lii moo ko téye waaye nee na bu dee asamaan si gisoo lenn lu ko téye waaw ndeysaan feneen mu ne bi xayri amadin tarawnaha waaw kenn gisul ay potoom kenn gisul ay potoom maçon yi li ñuy mën a liggéey waaw mbaar muñ ni la ñoo ko fi tabax dañ ni la lii moo ko téye waaw sinon mbaar ma du taxaw waaye borom bi jalla jalaaluhu nee na moo tabax asamaan si te gisoo fenn foo xamante ni fa la ay kenoom nekk yàlla ni wal ardi nee na ma gi ñit ci suuf si wama taxaaha ak ka ko tàllal waman taxaaha ka nga xam ne tàllal na suuf si mooy sunu borom ki nga xam ne moo ko yatt ba mu jekk mu tàllal ko fii mu def ko mu nooy nepp fee dëgër allahu akbar yàlla nee na maa ngi giñ ci loolu yemu ca wa nafsin giñ ci jëmm yi waaw jëmm wama sawaaha ak ka leen yamale mooy sunu borom ba léegi ki nga xamante ni moo bind jëmm yi kenn ku nekk rek xoola sa jëmm yow waaw loxo yi tànk yi nopp yi bopp bi biir bi bët yi bakkan yi noonu yàlla binde doomu aadama yàlla nee na maa ngi giñ ci loolu waaw lu mat a giñ la de waaw loolu lu mat a giñ la damay giñ ci jëmm yi jëmm ju nekk ak yi nga xam ne moom moo yamale jëmm yi yamale leen ba def leen ñu nekk ay jëmm ba kenn ko xool boppam wala mu xool moroomam yéemu ci loolu yàlla nee na ci loolu laay giñ ba pare jëmm ju ne yàlla bind ko rek bàyyi ko mu dem daf ko jox ñaari kàttan looloo tax mu ne fa alhamaha mu yenkeewal ko baat bi am na ñu ko doon laaj daaw yenkeewal ko mooy mu may ko rek yàlla defal ko waaw loo xam ne jëndoo ko sonnoo ci ma am ko dañ la koo defal rek gratuite loolu mooy luñ la yenkeewal yàlla nee na fa alhamaha mu yenkeewal bakkan boobu mu yenkeewal jëmm jooju muy jëmm jum mën a doon nag fujuraha jëngam ga muy kàccooram ga caayam nga wa taqwaha ak ragalam nga yàlla nee na kenn ku nekk bi ma la sàkkee ngay jëmm maa def ci yow ak
ak kàccoor maanaam maa la jox kàttan goo xamante ni boo bëggee doonu kàccoor mën nga koo doon waaye man it maa la jox kàttan it ba boo bëggee doon ku jubit nga nekk ku jub mi ngi noonu kàttan yooyu yàlla boole ko ci doomu aadama bi gis nga dafa am nu yàlla binde dafa am ñoo xam ne yàlla daf leen a sàkk def leen mukallafuun maasuumuun waaw mukallafuun maasuumuun mooy ñu mel ni malaaka yi yàlla daf leen a togg dañuy jëf waaye yàlla ñoŋal leen nag ba duñ mooy yàlla laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaaluuna maa yumaruun malaaka du mooy yàlla te yàlla daf ko jaamuloo dafay jaamu te du mën a mooy yàlla waaw am ñoo xam ne xayru mukallifin wala maasumin kal bahaahim bàyyi ma yi lu mel ni bàyyi ma yi ñoom togguñ leen jëf jaamuloowuñ leen yàlla waaye du ñu def bàkkaar waaw kenn maanaam mën nañoo def bàkkaar ñëgaluñ leen ci ñàkk a def bàkkaar mën nañu def bàkkaar waaw mën nañu def bàkkaar waaye bàkkaar ba ñuy def kenn du leen ca topp waaw kenn du leen ca topp kon danañ def bàkkaar ñoom li ñu fi ñu wuteeg malaaka yi mooy malaaka yi du ñu def bàkkaar bàyyi may nag mën nañoo def bàkkaar mën nañoo def bàkkaar ndeysaan mën nañoo def bàkkaar da ngay teg sa ndogu xar mi ñëw ndogoo ko te jaw ndogoogoo loolu mën nañoo def loo xamante ni bu ko doom aadama defoon loola bàkkaar lay doon mu ngi noonu waaye yàlla ñoo ngi leen ca ba ñoom yàlla jaamuloowu leen du ñuy am it bàkkaar waaw am ñoo xamante ni nag te ñooñu ñoo sonn mooy mukallafuun xayru maasumin ok ñooy al ins wal jinn maanaam nit ñi ak jinne yi nag ñoom dañ leen a togg jëf dañoo war a jaamu yàlla te waruñoo mooy allahu akbar mu war a jaamu yàlla te waruñoo mooy moo tax ku ci jaamul yàlla am bàkkaar ku ci mooy am bàkkaar mi ngi noonu waaw moo tax léegi nag comme yooyu yëpp yàlla daf leen di jox kàttanug jaamu waaye jox leen it kàttanug mooy mi ngi noonu comme xayru mahsumin dañuy mën a mooy mi ngi noonu moo tax yàlla ni falahamaha mu yenkewal bakkan boobu muy jëmm jooju fujuraha jëngam ga muy moyam ga wa taqwaha ak ragalam nga yàlla ni jawaabul xasam baa ngi doog a ñëw dafa doon giñ di tegalay ngiñ waxul woon li muy giñ lan la ngiñ mi nag weesuwul xad aflaha texe na jekk na man zakkaha ka sellal bakkanam boobu ba moyul waaw kooka jekk na waaye waxat xaaba ca dëgg-dëggit perte na man dasaaha ka rob bakkanam boobu maanaam ka nga xam ne alag na bakkanam boobu ba toppul yàlla waaw lii la yàlla doon giñ nee na képp koo xam ne ñaari yëpp am nga possibilité yar sa bakkan jaamu yàlla waaye noonu nga amee possibilité tam sàggane sa bakkan alag ko ba du topp yàlla mu ne nag ka nga xam ne yar na bakkanam teg ko ci yoon ba mu topp yàlla kooku jekk na waaye ki nga xam ne sàggane ne bakkanam ba alag ko ba topp bakkan ba mënta topp yàlla kooku yàlla nee na perte na yàlla nettali nag indi xikaaya alquran ni mel ay xissa moo fees alquran yàlla nettali ci benn xissa boo xam ne nettali na ko ci saar yu bari waaye fii mu tudd ko fi nee na kadabat weddi woon na samuudu maanaam giiru samuud bi taxawaaha ci seen mbewte ga maanaam giir samuud dañoo yàlla sunu borom taala dafa yónni woon ci ñoom yonent bu ñuy wax saalix yonent yàlla saalix mu waar leen guddeeg bëccëg dugg ak moom ci ruq dugg ak ñoom ci ruq génn lu ne mu dugg ca bëgg ñu gëmuñu waaye lañu ko teeroo mooy su fekkente ni daal li ngay wote dëgg la yàlla la yónni montagne mii waxee daf dëggal nag montagne mii ñu jàkkaar lool na jur
allahu akbar na jur defal miracle rek ñu gëm montagne mi na jur yàlla sunu borom yàlla jalaaluhu dara tëwu ko yonent yàlla saalix ñaan rek montagne ma daa di onku matu ni ilaha illallah ni borom bakkan di matoo daa di wasin daa di jur naago gu mag ñu jul ak giléem gu mag waaw ñu ne naaga mooy gu ndaw ga waaye dafa jur ak giléem yemu ca giléem googa jur ganeen giléem muy giléem gu mag kon ak gu ndaw yàlla ñoom miracle nag ñaare yonent buñ ko laajee kéemaan ba ñëw boo muy tul musiba lay doon ca xeet wa nga xam ne ñoom ñoo laaj kéemaan googa ba tax na ba giléem nga ñëwee mu leen am ngeen problème nag ndax mboolem lu doon ndox ci dëkk bi maanaam moom giléem gi looloo koy doy ci naan te bu naanee tey wu subaa nag du naan bu naanee tey bu subaa du naan waaye bis bi muy naan moom mboolem li waa dëkk bi war a naan ndoxoo yëpp moo koy naan allahu akbar yéen a ma ko laaj ba ñëw na mi ngi nii waaye bu tayee dafay naan de bu naanee du ngeen naan bu ca lëgësaay bay ba na ngeen naan bu beneen yoonee mooy naan de allahu akbar mi ngi noonu moo tax ñu toppoo ko noonu ba ñu demee ba sonn nag ñu ne kii daal nañ ko sàkkal pexe nañ ko fi jële waaye moom ak li muy mën a naan bu ci ëllëg saa dana leen jox lu doy noonu nag ci soow maanaam bis bi nga xam ne ñoom waa dëkk bi duñu naan giléem gi day taxaw kenn ku ne li nga soxla nga rattu ko ci moom waaw li mu mën a naan mën naa génnee loolu cim soow mi ngi noonu kon kadabat samuud bi taxawaaha kañ la léegi nag ba mu leen sonalee benn waay buñ naan xuddaar bu ko jaawale nag ak xudar bale àndoo nag waaw bale ñuy jàng ca suuratu kahfi defe naa jaaroon nañ ca waaw jaaroon nañ ca xudar yonent yàlla xudar ñenn ñi ci ñi ko def yonent am ñoo xam ne dañ ni sax du yonent waaw ni xul saalihun ndeysaan mi ngi noonu moo tax kii nag tuddul xudar de xudaar la waaw xudaar mi nga xam ne moo gënoon a texe ci giiru Samud moo gënoon a texee di ci giiru Samud moo ca gënoon a saay-saay maana moo ca gënoon a nekkit nit ku bon moom moo namboo buuru daan ni léegi nag dafay rey naaga gi dafay rey gëléem gi bu ko defee noonu la daal di jële la mu jël ngànnaayam attaqué ko daat koy rey moo tax ba nga xamante ni ñoom ñëpp ànd nañ ci ni nañu rey giléem gi yàlla ni ixin baasa ba nga xamante ni nangu naa buuru mooy dem ni bëre def dara te kenn téyewu la ca ixin baasa ba nga xam ne nangu naa buuru asqaaha ka gën a texee di ca xeet wa ka gën a texee di ca ñoom di xuddaar waaw xuddaar ibnu saalif lañ ko doon wax mu ni fa qaala waxuma nag saalif mu ne fa qaala fekk daal di koy rey bi mu ko reyee nag moom reyee gëléem ga doom ja mooy doomam ja daal di daw duggaat fa nday ja génne woon waaw ñu ñëw nag daan ni yonent yàlla saalix sa gëléem ga de rey nañ ko xanaa nag suba moom du fi nekk naan dafay bàyyi mu ne musiba xew na de ba ngeen koy rey ñaata yoon la bëmb maanaam ñaata yoon la yuuxu ñu ne bëmb na lu man ñetti yoon bëmb la giléem di defe naa ne dañuy wax ne nag dafay naññi waaw bëy day miyam xar moom mbee lay def waaw bu ko defee giléem di bëmb bu ko defee ñu ne ñaata yoon la bëmb ñu ni bëmb na ñetti yoon mu ne kon de ñetti fan leen fi defee waaye noonu la demee de ñu xëy ca suba ga ñoom ñëpp seen kanam yi zone ko xool sa moroom rek daan ne yow sa kanam gi zone na di mu ne ko ak yow it ñoo niroo de ca gannaaw suba ga ko xool sa moroom ne sa kanam gi xonq na di mu ne ko yow it de sa kanam gi dafa xonq ñoo ko niroole kon ca ñetteelu fan ba nag ku
ku nekk sa kanam ñuul kooku koo xëy ni yow ni nga ñuule nag kenn ko yow it yaa ma gën a ñuul maanaam ñoom ñëpp ñuy niroo ba Jibril daal di ñëw yuuxu leen ñoom ñëpp ñu faatu mi ngi noonu yàlla ni faatu ga nag ñëpp laa faat looloo tax yàlla nag ni moo ne de dañoo ñàkk dégg ndigal moo leen ko teg ndax lii yonent yàlla Saalix waxoon na leen ko yàlla ni fa qaala wax na lahum ñeel leen rasulullahi yonent yàlla bi tamit yonent yàlla Saalix néewoon na leen naaqatallahi naaga yàlla gi muy giléemug yàlla gi wa suqyaaha ak naanam gi bàyyi leen bu leen laal waaw bàyyi leen giléem géekug naanam te ngeen jël seenug ay waaye fa kaddabuuhu ñu daal di koy weddi moo tax kuñ fi weddeet yërul mu lay metti ndax yeneen yi dañ daan lañu njëkkoon di weddi te wàññiwu leen dara téewul ñu doon ay yonente yàlla nee na fa kaddabuuhu ñu daal di weddi yonent yàlla Saalix fa aqaruuha ñu loj ko ñu rey gëléem ga mu ko defee fa damdama daal di nay bombardé alayhim ci ñoom yàlla bombardé leen baatum damdama yaakaar naa bariwul ci alxuraan boo ko gisee fii ba muy doo ko gisaat ci weneen saar yàlla nee na fa damdama mu daal di bombardé alayhim waral leen rabbuhum seen borom lu tax bi dambihim maanaam bi sababi dambihim sababu bàkkaar ba ñu def te mooy rey naaga gañu rey moo tax yàlla bombardé leen fa sawaaha te muy yamale bombardé ga ci firi ñu nen ñi ñenn ñi ni fa sawaaha maanaam mu maasale suuf sote mooy montagne mag yépp yàlla maasale ko ñu ne fa sawaaha mu yamale rey ga góor ak jigéen mag ak ndaw amul kenn ku bàyyi ca ñoom njaboot gaak ñépp la yàlla raafal yàlla ni maa def lii te wala yaxaafu ci njànginu ñenn ñi ci def ni falaa yaxaafu waaye yépp dañuy wax ne njàngin mu wér la nga ne falaa yaxaafu wala yaxaafu ñoo yem yàlla ni wala yaxaafu yàlla ne maa def lii lépp te keneen ku ko defoon ku dul yàlla fekk ak giir rek nga maasale leen ci noonu bu boobaa du la jig yàlla ni maa ko def te borom bi ko def wala yaxaafu du ragal xuqbaaha mujub mbir mi yàlla nee na amul lenn nag lu ma cee ragal kët maa ko def te ragaluma ci lenn lu ma ciy fekk loolu nag borom bi rek moo ko sañ a wax lii firnde la ci ni moom